soxna Aïda Diallo kañ ngay gëm ni doo ab sëriñ waaye yow dëgg-dëgg ndax yow gëm nga ni doo ab sëriñ xaaral ma laaj la ko. laaj la mooy tax. ah laaj naa la ko kay. mais wujj dina raamal moom wujj. waaw loolu la mënoo nekk la sa wujj boo amee fulla dëgg ak pësteef nangoo liggéey mën na laa nax di la raamal waaye taxul nga nekk sëriñ de Aïda Diallo loolu bu mu la nax. di ko jox addiya. jox addiya rek doyut de. laa ko yaay sama sëriñ. déedéet dégguma de naan lan. laa ko yaay sama sëriñ. ah loolu de mu Aïda Diallo kenn ñëwu la ko wax nañ ko diglu ba xam wujj loo wax. loolu de moom dégg nañ ko yaa ko wax nañ laaj borom xam-xam bi moom sëñ Saliou Samb loo wax ci sëriñ. koo xam ni sëñ Mbacke du sab sëriñ doo cantaakoon am nga sab sëriñ ba noppi denc ko te kenn tuddul la ko kenn waxu ci sab sëriñ nga wax ci sab sëriñ nekk ci sëriñ yi jàmbur di sa commentaire suba moom bu dégg ba teg di ci jéem a def ak nit ñi kooku ak. oh bu doon ab jaahil du ma mer waaye sëñ Saliou Thioune en tant que borom xam-xam yow de micro sax kenn waratul ko jox. da nga xam ni sëñ Mbacke du sëriñam man waxuma ko kooku soo bokk ci. commentaire bi mënta ñàkk ku boot bukki xaj baw la tungale du teew ñuy nataal lii soxna Aïda moo ko def. ko waarul dara mënut laa waar.